est-ce que di ngeen seetaan caaxaankat yee tëju Ndakaaru ñu lay tàllal ay micro télé ñuy wax suba ak ngoon xam naa ni ñuy ñëw ba fii duñu bëri te bu ñëwee duñu gis kenn est-ce que di ngeen nangu tey ni dëccee naan dañ leen génne woon par la porte il y a 6 mois ñu bëgg a jaaraat nag burux mi ci palanteer bi dellu si waat est-ce que di ngeen ko nangu moo tax xam ngeen 17 novembre lan moo fi des mooy fatt fépp mooy jinax bu nekkee ci kër sonal la 8 mënoo nelaw lan ngay def da ngay dem ut ciment siim ko ba mu tooy nga boole ci xottu butéel pour suy gas mu dagg tànk yi nga fatt pax bi jinax boobu dootul génn. donc suñu gars yi nga xam ne dañoo yàq pendant plus de 60 ans projet Pastef ñëw andi njub ak dëgg jubal jubbanti ñoom ñu ne dee du fi am ñu jaar ak ñoom fu ne grâce à votre détermination ba yàlla may ñu jëleen fi ñooñu waxuma la fatt bunte yi waxuma la fatt pax bi waaye suufu bunte yi tur yu ndaw yi ci palanteer yi toiture bi fépp la ñu war a fatt mooy naka lañ koy fattee mooy keroog le 17 novembre war ngeen kii Ousmane bu ñu toogee 17 novembre te dinaa contrôler résultat yëpp de coordinateur baa ngi nii dinaa ko woo Ndiosone du moins fii Ndiosone bu ñu toogee ba 17 novembre c'est-à-dire dans moins de 3 semaines heure bii bu ñuy citer résultats yi bëgg naa ñu ne Ndiosone jox na liste Pastef 79% minimum est-ce que jël ngeen engagement bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax li ñu dese ci yoon bi bëri na waaye suñu xol sedd na kon ñu ngi leen di remercier merci beaucoup.